asalaamaaleykum mbokk yi yëngu-yëngu géej ñu leen fi yëgaloon àjjuma gi weesu daanaka mi ngi tàmbalee dal gannax gi sax dal na tey ci bërsetu altine bi waaye nag ngelaw li moom dana wëy ba ci tey ci altine ba léegi bu 11h ci guddi jotee ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu weesoo géej gi nag dañuy jàll ci jéeri ji foofu li ñu fa nemmeeku woon muy daanaka seddaay goo xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi yëpp ci weekend bi seddaay boobee nag ànd ak ngelaw lu takku goo xam ne nemmeeku nañ ko ci gox yi féetee ci booru géej gi ak niir yu takku yoo xam ni niñ koy seetloo léegi ci image sat bi niir yooyu nag dana wàlli yaan jóge ci géej gi wër nag daanaka côte Sénégal bi yëpp jëm ba ci booru bëj gànnaar gi bu jàllee ci prévision wu tey ci guddi yi ngelaw li dana wéy di jóge diggante Mauritanie ak Mali loolu nag moo fi desandi seddaay bi niir yi nag ni ngeen ko seetloo léegi dana bëri ci bëj gànnaaru dëkk bi li ko dalee Mbuur jëm nag ba ci booru Matam waaye li jëm nag ci booru bëj Saalum bi ak penku bi foofu asamaan si dana fa xaw a leer température yi nag dana wéy di dal ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom benn ci booru Mbuur ba ci diggante booru Ndar fukki degré ak juróom ñaar ci booru Ziguinchor li des ci dëkk bi nag température yi dana dalee ci daanaka fukki degré ak juróom ñeent jëm ba ñaar fukki ak benn fi mu gën a kawee nag mooy booru Tambacounda ñu ngi fay xaarandi ñaar fukk ak ñaar lu ci mel ni booru Ndakaar ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom ñeent ci tënk rek température yi guddi gi xaw na wàññeeku buñ ko méngaleeg li nga xam ne moo doon am ci semaine bi weesu buñ jàllee nag ba ëllëg niñ ko seetloo ci guddi gi daanaka bëccëg gi tam noonu lay demee température yi dana dal bu baax rawatina ci bëj gànnaar gi jëm ci booru Ndakaaru foofee température yi dana wàññeeku bu baax li jëm nag ci biir dëkk bi foofee température yi dana xaw a yéeg muy tàngaay boo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci bëj Saalum bi jàpp booru penku bi foofu température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn jëm ba fanweeri degré ak juróom ñeent yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu fële ca Kédougou bu njaalee ba ci bëj gànnaar gi nag jëm ci booru sow bi foofu température yi dana dal bu baax Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak daanaka juróom jàpp juróom benn ci diggante Thiès jëm Louga ñaar fukki degré ak juróom ñeent ci diggante Ndar jëm ba Podor mbokk yi nag ci tënk rek température yi dana wéy di dal ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci bëj gànnaar ak ci penku bi di leen fàttali rek xibaaru ngelaw li dana fi desandi ba ci tey ci altine bi bu 11h ci guddi jotee ñu ngi leen di jox dig daje nag ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf